Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. waaw pour wax la ni kon ñu bëri bëgguñu nit ñi yeew te nag nit ñi dañu leen di war a yee ci jamono ju nekk ndax yonent bi mission dafa ñëwoon pour yeete Seydina Adama dafa ñëwoon pour yeete yeneen yàlla Moussa de même yeneen yàlla Isa missionnaire boo gis dafa ñëw pour yeete kii yeete nag amu ci intérêt waaw waaye nag bu fekkente ni mbir mi dañu ko jël rek def ko lañ naan ko joxewul doo am loolu amul fenn waaw amul fenn Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif ña ko seqoon ñëpp moo leen daan dundal waaw tey jii yi nga dégg waa Indonésie ak ñenn ci algériens yi di ko critiquer naan dafay soppi suuf seeg di wax mais parce que ñi mu daan dundal la ñu di woon ñooñu gëmuñu ni nit mën na leen dundal ci dépense di dundal ñëpp jàng alquran zikr salatul fatiha nekk ci malaanu wasi waaw mag ñi bi ñëwee ku ci nekk ci loolu la teg tànk ku nekk ci loolu la teg tànk ba tey jii fii àdduna toll fi te nag gis nga ñii ñuy tagg ñëpp amuñu woon sax oto bu ndaw bu ñuy dugg waaw ñii ñëpp ñoom Cheikh El Hadji Malick ñi ngay dégg ku ci ne nga xam tey ku nekk ngi dund seen barke ba dajale limousine ya waaw nekk ñu woon sax ci oto yi nga xam ne tey xam nañu ay voiture climatisée yi la ñu taloon mooy seen der jaamu yàlla toog ci malaan wasi lu leen yàlla di may mu may leen waaw loo tax taalibe bu nekk na am fulla xam ne bu jëlee wérd salatul fatiha ñëpp la fi nekk jawharatul kamal de même la ilaha illallah istighfar wutal say dog di jug 3 heures du matin di jug 4 heures di zikr léegi nga gis lu sëriñ bi gis tànn naa tey Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar